bu ñenn ñi di laam-laamee ndax jàngoroy coronavirus am na wala amul nettali nag ci gémmiñu borom la dàqee. damaa xëy liggéey comme ñëpp ni ñuy liggéey bi ma wàccee ci ngoon sama kër fi ma dëkk ñu ne ma kër gi am na cas ñu confiné wu yow sam ni ñu ñëw defal ñu ay prélèvement le lundi ñu woo ma ne ma dama positif mardi ci la ñu jël si yóbbu ñu dalal jàmm. sama jëkkër moom la affaire bi daloon c'était le 28 mars. bon bu ma demee Diamniadio defuma fa sax 30 minutes ndax affaire bi daf ma sonaloon tellement nooyi bu baax sax mënuma ko woon après si lañ may yóbbu sans parlement ay max oxygène yooyu noonu quoi seen oxygène yi après si lañ dem ba affaire bi oxygène yooyu noonu doyatuma quoi ñu jël ma yóbbu ma réanimation. feebar bi ni muy ñëwee ci man dama jóge woon tukki Europe de l'Ouest exactement laa demoon donc bi ma ñëwaatee damaa jaaroon nag dëkk yu tàng yi temps yi ñuy tëj ay Italie ak ay Milan fa laa nekkoon am fa une semaine donc bi ma ñëwee ba am fi fukki fan rek laa yëg ci sama yaram ay coppite nag dëppook li ñu waxoon ne noonu la coronavirus di mel bi ma ko ci yëgee ma woo docteur yi numéro yi ñu joxe woon ñu ñëw testé ma noonu lañ ma yëgalee ne dama feebar après yóbbu ma Diamniadio fa lañ ma doon faj. man dama toog di commencé ak sama yaram bu tàng ak boobu yu metti noonu la ma njëkkee ma toog parce que dama amoon benn feebar tam dama am drépanocytose sama drépanocytose loolu laa yaakaaroon moo yeewu rek ma dem jël samay garab jël ko ñaar fan ñetti fan ma gis yaram bi kon ne di tàng bopp bi di metti dimanche guddi lañ ma nee ni c'est positif moom lu feebar bi la Covid 19 bi la donc il faut que ñu jël la yóbbu la te sans traitement testé sa waa kër tout ça pour xool donc suñu feebar noonu la ma dikkee. bu ma yeewoo carrément bu ma nekkee conscience tranquille moom jàppoon naa ne du ma ci génn ndax amoon na benn docteur ba fa nekk maa ngi ko doon wax sax ma ne ko bu ma mënee wax ndax demoon naa ba perte sama voix sax mënatuma wax sama waxee kenn du ma dégg après bu ma mënee wax nag laa commencé wax kooku noonu ma ne ko man xam naa ne feebar bi du ma ci génn ndax li may yëg man maa ko xam peut-être yéen xamu leen dara mais li may yëg man maa ko xam kon feebar bi man xam naa ne du ma ci génn ndax xam naa ne moom man damay dee. lu metti la lu tiit lu la lu ragal lu la bu ñuy wax rek te yàlla taxa du lu yomb dara nga am feebar bi nga xam ne dëkk yi la ëpp doole la jaaxal ñi nga xam ne ñoo la ëpp ay médecins ëpp la ay infrastructure ëpp la maanaam fajukaay day rey lu bëri ci dëkk yu développé donc yow boo nekkee ci dëkk bi nga xam ne dooleem bëriwul foofu sa tiitaange dafay gën a yokku. bi ma wéree yàlla dénk na ma ñoo xamante ne nii sama entourage tamit ñoo xam ne bon ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon hôpital sax suñu xel moo gënoon dal que ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti. ba ma génnee ci même jour bi ci lañ ma woo ne ma baa bi génn na àdduna. da lay perturber et puis dina perturber sa entourage et puis tu es mal vu parfois. mais li ma leen di gën a ñaax mooy ñu gëm ko yàlla na ump bépp famille ku mu duggul sa biir kër duggul sa famille doo comprendre mais dama bëgg ñun ñi nga xam ne dund nañ ko dem nañ hôpital en plus am si ay parents yoo xamante ne nii ñàkk nañ ko si que leur âme repose en paix yaakaar naa suñ ñu dégloo wala suñ leen waxee ñoom war nañu mën a gëm carrément que feebar bi existé na. wàññi nuyonte bi di sol masque di raxasu souvent di sorante di téye xale yi ci kër yi feebar baa ngi fii ci dëkk bi loolu la nit ñi mën a xam. xam naa sax dina am ñoo xam ne dinañ wax ne dañ ma fay pour ma toog wax or c'est pas ça man kenn mënu ma fay di ma ñàkk kenn mënu ma ko fay. ñi ma nekk loolu aussi xalaat naa leen parce que maa ngi nekk ak ñoom maa ngi dem di leen fa bàyyi surtout amoon na xale boo xam ne 15 ans 16 ans la am ñoo bokkoon néeg xawoon na ma choqué tuuti. affaire bi du foo ay affaire corona du foo bu ñu leen waxee feebar la feebar dëgg la bi nga xam ne yow da ngay yëg say yaram da ngay yëg say poumon ne yow ça ne va pas feebar la buy rey parce que chaque jour ñu dégg mu rey ay nit yu dul jeex. même bu dee dañuy wax ne gëmuñu ko ku nekk na xalaat sa mag sa sœur sa papa sa yaay parce que man bi ma dalee ñoom laa njëkk a xalaat xam naa ne gaa mun naa bañ a dee mais man bu dalee sama grande sœur nga xam ne am na tension peut-être am naa beneen mbokk bi nga xam ne am na diabète mais mun na leen yóbbu donc il faut vraiment ñu xam ne du ay faux et que li ñu médecins yi li ñu docteurs yi li ñu professionnels de la santé yi di wax chaque jour ci rajo yi ak ci télé yi ñu jëflee ko tout simplement.
mais lii du dara feebar kese la du leneen. man juste que bëggoon naa gën a maanaam génn nit ñi dama gis ñoo xam ne nëbbatuwuma kii moom la lii daloon génnaat na damay dox normal bi ma xëyee laa jóg dem marché ñëw defar sama kër et tout bi ma ñëwee di xaar waa hôpital pour ñu indi ma sama caabi buntu kër ci mbedd mi laa taxaw di xaar ñi am na ñoo xam ne ñu ngi lay romb di la yóndu ñii dala xool affaire yooyu mais bon généralement parce que li ma bëggoon mooy ma ñibbisiwaat ci jaam moom ndax sama santé moom ma gën a ñor ci lépp en plus tamit waa koñ bi xam ne carrément que kii ñibbisi na ci jàmm feebar la ci feebar yi même koñ ba ñaanuma ko yàlla kenn bu dal kenn mais comme ci dal ku nekk nga am volonté wu ci jàmm ak salaam dem faju ñibbisiwaat ci sa njaboot. feebar bi mën naa wax coow li mooy wàlle bi te wàlle bi il faut ku nekk jéem ci góorgóorlu pour bañ a wàll. ba ci man mii nga xam ne dafa yóbbu sama papa comme ni leen ko waxee nit koo xam ne dafa sori ci man trop kon su ma gisee kenn ku koy weddi daf may jaaxal. mais sama famille vraiment sama jabar surtout maa ngi koy remercier non à bras ouverts li ma wax la ma njëkk a defaral li ma ko waxee loolu laa bëgg futti yo ay ginnaaw ma ne ko futti laa bëgg vraiment maa ngi koy remercier en de passage. plat bi ma njëkk a togg est-ce que du omelette laa njëkk a togg damaa xaar ba sëñ bi génn le 19 ñu door a bokk lekk ndax lekkuma le 18. maafe laa gënoon a namm bi nga ñëwee waaw te moom laa gën a togg lu sérieusement